asalaamaaleykum mbokku déglukat yi dal leen nag jàmm gàmmu bu Tiwaawoon bi nga xam ne nag moom moo nekkoon téeméer ak fukk ak ñaareelu yoon yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal nekkoon na bés boo xam ne nag ñii di taalibe tijaan yi feesoon nañu dell foofu nga xam ne nag moom mooy ci Tiwaawoon jullikaay bii di la Soleil mi ngi ñuy xamal ni ci bés boobu nag ñu ngi ci doon màggal bés bi nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina wàllu ndaw yi nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gën a waxtaanee ci wàll gi ni mel loolu sax moom moo tax ba ki nga xam ne moom moo yore kaddu xalifa général des Tidianes daal di woo ndaw yi nag ngeen ñu def seen kéem kattan ba daal di dëggu ci wàllu liggéey daal di booloo seen bopp tamit di jàppalante ci biir cuurikaay bii di la Soleil ñu ngi ñuy xamal ne ci wàllu gàmmu googu nag taalibe yi day yaakaaroon nañu nag ne Serigne Cheikh Tidiane Sy nekk 5e xalifa del Hadj Malick Sy dina fa daal di ñëw wante nee nañu nag tegu fa tànkam wante dafa mel ni ne ay kàddoom moom daal dinañu koy jottali ba mu mot sëkk ndaxte cuurikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne Serigne Moustapha Sy moom moo daal di fësal kàddu yi nga xam ne moom la baayam bii di Cheikh Tidiane Sy daal di koy yóbbante nee nañu nag ci wàllu kàddu yi ni mel daal dinay xamle ne fii ci biir réew mi dina am nag ab jëye goo xam ne daal dinañu ko fi nemmeeku kàddu yi ni mel nag moom moo fës fang ci xët bu njëkk boo cuurikaay bi di réew mi quotidien la tribune tamit di ci dellu si waat di xamle ne Serigne Cheikh daal dinay xamle ne dina am ab jëye boo xam ne dina am fii ci biir réew mi wante nee na nag su boobaa moom du daal di toog banque ay loxoom ndaxte dina ci def kéem kàttanam kaddu yooyu nag Serigne Moustapha Sy moom moo ko daal di fësal wante moom moomu dee laata muy yëkkati kaddu yi ni mel daal dinay xosi wala boog mu daal di ŋàññ ñenn ndaxte cublikaay bi di Le Populaire mi ngi ñuy xamal ne Serigne Moustapha Sy moom daal dinay xamle ne du porte parole nag Serigne Cheikh Tidiane Sy moom nee na fu mu nekk ni sax mbirum porte parole xalaatu ko ndaxte moom daal li mu bëgg weesu na li ni mel yemul foofu ndaxte daal dinay soññ nit ñi nag ñu moytu ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax ne Serigne Cheikh wax na lii wala boog Serigne Cheikh wax na laa nee na nag fi mu nekk ni daal nañu moytu bu baax a baax li ni mel ndaxte saa su ne am na nag ñuy ñëw di leen wax daal ne ñoom ànduñu ci nekkinu nag kenn koo xam ne dafa bokk ci seen njaboot te saa su ne ñu koy gis ci télé yi di ko dégg ci rajo bi Serigne Moustapha Sy daal di ci yokk di wax ne nag ab bés Serigne Cheikh dina yëkkati ay kàddoom bu boobaa moom du ko mës a weddi ndaxte moom nee na lépp loo xam ne nag moom la wax dafa fekk ne baayam bi di Serigne Cheikh Tidiane Sy moom moo ko dénk tey ci biir cuurikaay bi di L'Observateur suñu naatangoo yi ñu ngi ñuy xamal ne Macky Sall moom fu mu nekk nii nag bëggul ñuy wax daal ne moom amul gëdd moom fu mu nekk nii ñu nekk ca PS AFP PIT wala boog LD ñoom ñoo koy wax lan la war a def cuurikaay bi di L'Observateur ñoom nag tey ji ñu ngi cee ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ndax ñu ngi ñuy xamal ne Macky bëggul ñuy wax ñi ni mel léegi kay la mu bëgg moom mooy mu daal di dëggal li nga xam ne nag moom mooy autorité ñu des ba léegi nag ak cuurikaay bi di L'Observateur ndaxte ki nga xam ne moom mooy Abdou Mangane moom mi nga xam ne nee nañu maître Abdoulaye Wade daf koy porter plainte ndax dafa am koppar bu taxu boo xam ne daf ka luubal moom ak ki nga xam ne nag moom mooy Ngoné Ndoye moom moomu nag di Abdou Mangane cuurikaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal ni daal di nay seetal deru ki nga xam ne nag moom mooy Ngoné Ndoye la mu ca wax daal moom mooy ne Ngoné la mu def moom mooy présenté ko ak maître Abdoulaye Wade wante defu ca leneen Ngoné Ndoye moom sax cuurikaay bi Direct Info mi ngi ñuy xamal ne ba mu déggee nag ñuy wax mbirum plainte boobu ne maître Abdoulaye Wade daf koy jiiñ ne dafa luubal koppar nee nañu nag moom de li ni mel nag daf kaa naqari daf kaa gàcceel teg ko ci ndaxte nee na daal moom deful lenn loo xam ne nag tey ji moom mooy tax nag ba ñuy wax ne moom dafa luubal kopparu maître Abdoulaye Wade cuurikaay bi di Direct Info di ñu xamal ne ñuy jegee kii di Ngoné Ndoye daal dinañuy firndeel ne moom moomu daal ba mu déggee li ni mel nag am na lu ko naqari ñu wax ak cuurikaay bi di Sud Quotidien ci génnub àddina Oumar Ndaw nekkoon koo xam ne nag ràññee nañu ko ci mbirum caada moom sax nekkoon na directeur de la culture et du tourisme ca ville de Dakar moom nag démb la génn àddina cuurikaay bi di Sud Quotidien di ñëwaat nag ci xibaar bu tiis boobu di ñu xamal ne Oumar Ndaw rawantewul nag ak yaayam bi nga xam ne nag moom moo ko jur ndaxte nee nañu daal ba yaayam gaañoo dañ cey teg ay waxtu rek ñu daal di tàggee ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Ndaw cuurikaay bi di Le Quotidien ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu aada kon nag ñàkk nañu ku dëggu ci wàllu liggéeyam ñàkk nañu tamit ku xarañ ci wàllu liggéeyam muy Oumar Ndaw groupe Sud Quotidien di ko ñaanal suuf sedd ci kawam wàllu tàggat yaram nañu koy jeexalee ñu tàmbale ko wàllu football cuurikaay bi di Stade ma ngay ñëwaat ci wàllu ballon d'or bi nga xam ne nag dañu ko jébbal Cristiano Ronaldo cuurikaay bi di waa sport ne pourtant day kenn yaakaarul woon nag ne Ronaldo moom moo koy gagné wàllu lamb la ñu koy jeexalee ak cuurikaay bi di sunu lamb tey ji nag Balla Gaye numéro 2 moom mooy ñëwaat ci combat bi naka am ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène moom nag
nag nee na dafa mel ni nag ne ñaar ñooñu dee seen combat boobu dina metti dina saf sàpp nee na nag xeex bu metti dina fa am ay coup de poing yu bëri tamit dina fa jógee nee na nag la mu gis moom mooy ne kii di Eumeu Sène dafa xiif ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo li ma nekkoon ba dul kat yi gën a fës bi kay ñooy ñaanal njaxtu lu ba sag jàmm